asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum diaspora bi tey ñu ngi fii ci biir Touba ameublement tey ngeen di gis lu ngeen mës a gis armoire yu xóot am profondeur yaatu lool am qualité liggéey bi wér ma ne may leen ma tuuti ma wala xoolal ma bii xeetu armoire yaatu mën a def mbaaj armoire ba dugal ci loo xamante ne nii da ngay defe ne sax attunu ko suñuy armoire nag mbóot ñëwee ko ndax bant bee baax production bee baax jaar yoon waaye nag du tere ñu fagaru waxtu wala ci tuuti pompale en attendant du ci yàq dara xool li xoolal ma bii profondeur yaatu lool mën a def ay bagage garanti na wér na wóor na la ca gën a neex nag mooy consommation locale bi la ci réew mi lañ ko liggéeyee kenn du Touba ameublement troisième bata maa tey maa ngi fii ci biir Touba ameublement qualité bi baax na consommation locale li ñëpp pour doon xaar mi ngi nii te armoire yi ngeen di see ragalul déplacement bu la neexee teg ko fii déplacé yóbbu fële du yàqu du toj benn vis da ci wadd waaye liggéey rek wóor laay lay la kii kan la man la Mbodj man Mbodj dina wax Mbodj dina wuy téléphone xanaa waxuma ak yow man la Mbodj yow la Mbodj may ma tuuti bu dee Mbodj nga naa ci fan dara dafa ndàkk rek wala ko gars yi ngeen may ma tuuti rek maa problème bi maa ak Mbodj la nekkatul man ak yéen man ak Mbodj la may leen ma tuuti Mbodj dinaa xam ndax yow Mbodj la wala Mbodj dina wax te jël Mbodj dina wax te jël kon boog ñoo ko dégg noonu Mbodj a ngi wax ñu may ma Mbodj jënd waaw Mbodj yóbbaale boobu